mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel. waaw maa ngi leen di fay bu baax di am kontaan ak mbégte rek ci fekk si bi ngeen ñu fekk si fii ci suñu waañ bi waañu soxna Alimatu Thiombane doomu Serigne Jibril Thiombane ñun la waa Mouhibina section Boune waaw ñun ñoo nekk nii waaw soxna Alimatu nag waañam moom dara manqué wu ci macha allah nekk ak ñun nag def ñu morom rek ñu ànd ñun ñëpp mënoon na ne man maay doomi xalifa kon nag faalewu ma leen waaye moom waxul loolu dafa ànd ak ñun ci li ñu bëgg ak lu ñu neex ak lu ko naqari yëpp lu ñu neex rek neex na ko te lu ñu bëgg rek ñun moom loolu lay def te ka ñaanal yàlla gudd fan ba ànd ak wér rek ci barke baayam ak barke maamam waaw di sant maam Alpha nag bu baax ba mu ñu doone bam ñu defee ñuy doon dëgg julit nag ñu ngi koy sant bu baax nag di ko gërëm waaw di ko ñaanal yàlla fee mu tëdd yal na yàlla yokk leeram yóbbu ko ci àjjana gën a kawe ci barki yonente bi waaw jërë ngeen jëf. kon donc mouvement bi nekk na benn mouvement boo xam ni mouvement d'aide la d'abord mouvement social la mouvement culturel la mouvement économique la mouvement boo xam ni mouvement de prise de conscience la mouvement d'éveil de conscience la mouvement boo xam ni dafay taxaw pour jëmmal nekkul ci wàllu religion képp mën naa ne religion la parce que religion dafa yaatu ëmb na lépp islam defar na jikko islam defar na xol islam defar na jëmm islam defar na société kon mouvement bi loolu yëpp da caa bokk mouvement bi nekk na mouvement boo xam ne ren la taxaw ren jii lay door a taxaw composé na ay membres yoo xam ne ay jàmbaar lañu kii mooy Mohamed Diouf ci mouvement bi la bokk ñoom Alpha Thiombane ñoom Ibrahima Gueye ñoom Babacar ak ña ca des nekk ay gaaw yu jàmbaare composé ak ay góor ak ay jigéen mouvement bii nii yaakaar lañu am mais yaakaar bi pas-pas da kaa jiitu ndax jaam bi la nga yéene def ci loolu nga yem waaye la koy doxal yàlla la koy doxal yàlla la ah kon fa tabarkalla ñoo ngi ziar di leen ñaanal ñëpp tabarkalla yaa ngeen jëf. fon eron warula ndon mboy fima Morolan TV fon kontantorona ndax bisi teya bisi mam Alpha Thiombane ndon li yitteeron gep ndon aj ndon teewna dal gënal ta fon te yiba tamit sedda xoli fon serni fon nak fon loxoy dara xeneede so dal mon comme gini do ko rek yen pay kon Morolan do ko rek yen wote mabbe ko yen sañ fam seigne Alpha Thiombane parce que yen loxoy dara xene seigne Alpha fon nak wax deug yalla gamma dal ini fon to ena yi lax fon rek so dey yi lax mi rek ma sañcari tum gamma ndax te gamma daara cosaani so daara aadi so dara mo na mboy koñ fon sa mboy bugo sañ gam la ay fi sañ serña wuta yaraay sax ma yara ndax ma laxay kenn xene serñi so ma bugor bi ne ko def yen gamma jamma gammi yen mbatti magga bu baaxa baaxa baax mbatti law tigi cangfu rek fu def dal daaxa farax nak mom ñaana yi baaxa yi wa ah so dal mi hinu yaayu kassa de mu de kassa mi hinu yaayu mu simu fay waaye da gamma jaral ta sa lu ne yi ndaxte doomu aadama yi lax fu rek fo di kur ak gino mën a sant mbooloo mu jullit yi xam aj gàmmaa rek ngir sëñ Alpha ma sant tari bu baax a baax ko on yen masa i kil di kil ko defar yen jàmma waaw leen fay wér waaw sëñ Fallou Baye Fall xidma la borom mbégte mi bégtey bégle kaftay kafantoy naan café waaw durus yi xesi day waxtaane Cheikh Fall liggéey jox sëñ Bamba waa Morolan TV nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaw di leen delloo njukkal baax ndax liggéeyal nitu yàlla dafa neex surtout lu mel ni lii nii nga xamante ni lu war a jàll si àdduna ngeen yor seen média ñëw di ko jàllale loolu ngërëmal sëñ Alpha Thiombane rek la leen koy ñaanal waaw ngërëmal sëñ Alpha Thiombane rek la leen koy ñaanal ndax li ngeen def nii dafa nekk lu rëy ndax nekk na loo xamante ni tey ji ku ko xamul woon tey ji bu xoolee sax Morolan TV gis ko ne bis bi ban bis la ñu ne bisu kat daaru Alpha Thiombane la ñu ne loolu kat lu neex la loolu bis boobu noonu kan moo ko taxawal ñu ne sëñ Alpha Thiombane ñu laaj kan mooy sëñ Alpha Thiombane mooy ki nga xamante ni bi muy ñaan màggal bi muy ñaan gàmm gi fii for naa ci bi may ñëw si dëkk bi commerçant laa tey laa fi musu ñëw màggal gàmm gi laa fi musa ñëw fii nii
commerçant la damay jaay daal di Kawasini ak café Touba gi mi ngi fi pénc ma teg café si moom mu dikkee macha allah dafa dox waaw xéewal dafa dox dëkk bi moom day dëkku xéewal li may waxaa dëkk bi waaw maa ngi bàyyi ko Touba jaar Thiès ñëw fii nag maa ngi bàyyi ko Touba. maaleykum maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant ci bisu Serigne Alpha Thiombane bi gàmmu gi neex na ba pare tangoon jotagul dara manqué wu fi ginaar yaa ngi fi nag yaa ngi fi xar yaa ngi fi dara manqué wu fi gàmmu gi ñun moom la ñu am ndax ñun Serigne Alpha Thiombane la ñu bëgg Serigne Abdou Thiombane moom la ñu bëgg moo ñu fi indi wax dëgg yàlla at bu jot nii lañ koy defee dara manqué wu fi lekk yi foo tourné da ngay lekk muy berndeel gan yi Abdou Thiombane yàlla na fi yàgg te wér ñun moom la ñu bëgg moom la ñu gëm moom mooy sunu sëriñ dañuy jóge ñii dañuy jóge Grand Yoff ñii jóge Malika ñii jóge fépp ci dëkk bi ñëw di ñëw di gàmmu si ci gàmmu gi ci gàmmu sëriñ Alpha Thiombane ji ñuy ñëw nag ci dalu sëriñ Abdou Thiombane dinañu dalal dinañu berndeel dinañu toppatoo boisson yaa ngi fi fu na waay jóge na fa ginaar yaa ngi fi dara manqué wu fi tubaar fakàlla macha allah yàlla nañu toog ba di ko def at yi bëree bëri yàlla nañu toog di ko def ci at yi bëri ci barki Serigne Alpha loolu laa amoon ci lu may wax. waa alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa habibana wa safi'ana wa mawlana abul qasim ibnu abdallahi wa rasuluhu haqqa qadrihi wa miqdaril azim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani wa yafqahu qawli assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñoo ngi leen di ziyaara yéen waa Morolan TV di leen màggal di leen ñaanal yàlla tawfiix ak taysir ak najaaxa bés biñ fi boole ñu daje fi ren yàlla nañu yàlla mayaat ñu teewewaat nege ni déwén ca tal ko ci barke yonent bi ak ci barkeb Serigne Alpha ak ci barkeb sunu wasila sunu yaakaari tey ak ëllëg mooy sunu buntu ci Serigne Alpha muy Serigne Abdou Aziz Thiombane yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te ànd ak wér di ziyaara kullikum di leen ñaanal yàlla tawfiix ak taysir ak najaax ñun ñooy waa daayira Nasrullah bu Serigne Abdou Thiombane daayira bi ay soldat ñoo ko composé di ay góor ak ay jigéen lépp pour liggéey xadara maam Alfahima Thiombane radiyallahu taala anhu ndax ñun xam nañ ni bu fi leeru yàlla jollee tey naasirul xaq bil xaq jolli fi tey ifaadatika minka ilayka iqaatati jolli fi tey li ko buntu ba ko jaarale du kenn Serigne Alpha la ginnaaw yàlla ci moom la ko jaarale ci kàttanu yàlla ak ndimbalam mu boole ñu ci ay soldaaram du ñëpp pour la ko yàlla defal kon donc mouvement bi nekk na benn mouvement boo xam ni mouvement d'aide la d'abord mouvement social la mouvement culturel la mouvement économique la mouvement boo xam ni mouvement de prise de conscience la mouvement d'éveil de conscience la mouvement boo xam ni dafay taxaw pour jëmmal nekkul ci wàllu religion képp mën naa ne religion la parce que religion dafa yaatu ëmb na lépp islam defar na jikko islam defar na xol islam defar na jëmm islam defar na société kon mouvement bi loolu yëpp da caa bokk mouvement bi nekk na mouvement boo xam ne ren la taxaw ren jii lay door a taxaw composé na ay membres yoo xam ne ay jàmbaar lañ kii mooy Mohamed Diouf ci mouvement bi la bokk ñoom Alpha Thiombane ñoom Ibrahima Gueye ñoom Babacar ak ña ca des nekk ay gaaw yu jàmbaare composé ak ay góor ak ay jigéen mouvement bii nii yaakaar lañu am mais yaakaar bi pas-pas da kaa jiitu ndax jaam bi la nga yéene def ci loolu nga yem waaye la koy doxal yàlla la koy doxal yàlla la kon fa tabaarkalla ñoo ngi ziar di leen ñaanal ñëpp tabaarkalla yaa ngeen jëf. mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV
dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.